sante yalla julli yonent bi sallalahu alayhi wa salam ñu ngi am sentiment mbekté bu reey reey ci liñ ñu défal muy ambulance ku nekk xamné né ambulance da fay participer ci wërgu yaramu dom adam ndax nit ko accouché des fois di nga tollu ci état bo xamné ci hôpitaux yu magi rek nga mëna dem bu boba ambulance mo fi ses ah ñu ngi koy gëremé nak ki ñuko jox muy Mamadou Fay nek un international sénégalais basé Bastia en France nek ville bu ñu nan Corse yor fa association bu ñu nan Corse Sénégal mu nek président mu ne won inshallah rabbi dans sous peu de temps dina la may ambulance muy top wax bobu batay ambulance bi ñew yekte fi Sendou commune Sendou dafa ci deureum mom moko transporter conseil municipal bi def acceptation de don par un conseil municipal mu yobbu key di ministère de la santé mu dugg ak génné ba ambulance bi génné 100 francs wa Sendou defuñu ko ci gënné tay donc tay sentiment de joie lañu am ku nekk xamni ne wërgu yaram ko ko am amulo dara waye nak mako yoyoo juñu gis borom dof la ki ko def tay muy Mamadou Fay ci sama kaddu wa Sendou gep ñu koy gëreum diko sante ndax li yombul romb na ay maire yu bare bare indi ko Sendou mais aussi du gëreum ki tax ma xam ko kuy na Ousmane Thiombane nek suma neveu ndax ma papam ay cousin lañu amna rek bu yo xamne sax man lañ ko tuddé mon tam sama dom tuddé naka Omar donc tay buñu ko recevoiré and ak samay bok ñi mi politiquel jigen ñangi taxaw chef de quartier ya ngi wër ma responsable politique ak jeunesse yi duma am luddul fierté di contane di xamne li ñepp bëgg nuñ ko waye ma ko am tay donc alhamdoulillah rabbil alamin di leen gërëm yeen tam wa presse bi ndax su ngeen joté li ba mën ko di mën ko téyé yeen tax di leen gërëm di la sante loolu la amon dal xamni sentiment waaw sa xam nga diñu wax santé ñu wax né compétence transféré la té wërgu yaram ko nek yak sakul sa bop infirmière chef de poste wax nako né ni de leen ñu ngeen faju ci dama yakar né tay képp ko xamone gis na lu lay metti séram nga am poste de santé bu nek fi à 0 mètre war nga fa mëna dem garab ya nga fa sage femme nga fa infirmière mu nga fa ki mu nga fa médecin nga fa donc war nga mëna taw tout ba xamné li nga bëgg ci santé nga dem yaakay sétal sa bop jot ci